waaye Quraysh ne ko kan nga doon waxtaan ak yow Aas ibn Waa'il mu ne ko al abtar mooy ku njàdde ki lu tax ñu tuddee ku njàdde ki mooy sallallahu alayhi wa sallam doom bi mu am rek tey góor dafay wàcc liggéey loolu li ci yàlla namm mooy sallallahu alayhi wa sallam doomam yii góor yii bis bu ñu màggee ba mesure ba sallallahu alayhi wa sallam génn jamono doomam yi ñoo koy wutu te bu boobaa doom yi ñooy nekk benn yàlla def leen ay anbiyaaw te sallallahu alayhi wa sallam moom mooy xaatimi nabiyin boo defee nag loolu moo tax ñu tuddee kon abtar yàlla nag di ko jaxalee ayatal kursi kii inaatal kawsara di ko wanal ne ko bu la dara nit ndax liñ lay xasee du dëgg du dëgg te it ëllëg yomal xiyaam jox na loo xamante ni moo gën xaduna ngi si biir mooy kawsara moo tax tabarakallah waxtaan am na solo lool am na yàlla barkeel yokk fasaxa gi di jaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam adduna moom beneen bi ci des mooy comme wàllu Tabaski ci xaju yëpp